بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المكتوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bii di waxtu aljumaa dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te mu mel ni zaman bu nekk rek jaam bi dafay soxlo yàlla di ko dolli ci wàllu yërmandeem ak ci wàllu yiw te loolu borom bi nee na boo bëggee nu dolli la ko nee na da ngay fexe di ma sant soo ko defee it nu koy ñaan mu nangul nu waaye dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la ñu booleel te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom yàlla moo ko seedeel boppam huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alhaq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullahi mu yonent bi nga xam ni moom la yàlla yabal pour mu jël yërmandeem moom yàlla def ko ci dënnu ñi nga xam ni ñoom ñooy muminuuna xaqan yi su ko defee yonent boobu nag ngëneel goo xam ni jaam bi am na ko rek ngëneel googu daf ko ciy bàyyi xel ndax dafay xam ni su dul woon moom yonent bi kon du ko am waaw moo tax yonent bi ci njàngaleem mu daan insister ci benn point boo xam ni point essentiel la nu di ko tuddee imaan waaw yonent bi daf ci daan insister waaw point ba ñoo tuddee imaan waaw moo tax am na bés Ababacar mi ngi toog waaw Umar mi ngi toog Ousmane mi ngi toog Alioune mi ngi toog waaw ñu wër yonent bi ñu wax yonent bi ñoom sahaaba yi ni ko lan nga xam ni rek sunu ko defee dana dog sunu digganteeg yow ngir sunu giiru dund nu moytu lool waaw ndax bëggunu la am ba noppi ñàkk la waaw ñu ni ko nag ñu bëggoon nga digal nu rek baaxe nu benn conseil loo xam ni buñ ko defee rek sunu digganteeg yow dana dog ñu moytu loolu abadan waaw nu déglu ko yonent bi daal ba yàgg ni leen daal lenn daal laa xam ni su leen dalee di ngeen tàggalikook man mooy bu ngeen xoolee ba seen imaan dem waaw mu ni ko waaye mënatu leen def luy tax nu tàggaliko
waaye nag bu seen imaan demee mu ni bu ma leen bàyyiwul it yéen a yóbbu seen bopp waaw mu ni ndax ku gëmul du mën a ànd ak mukk ku yàlla yónni waaw mu ni ndax ki yàlla yónni principe bi ngay ànd ak moom mooy nga gëm mission bi ba noppi pour mën a ànd ak moom waaw te principe bu mission bu ñu ko waxee principe bu ngëm dugg ngëm googu di ànd ak mission yëpp ci biir imaan lay dellu waaw yonent bi wax leen ko ni leen lenn daal laa xam ni mu ni bu leen dalee rek di ngeen tàggali koog man doonte bëggu leen ko waaw mu ni boobu sax su ma leen jéemee téye yéen a ma fi bàyyi dem mooy bu ngeen xoolee ba seen imaan rëcc leen waaw keroog ca la Ababacar wax ni lu ñu xam ci luy dëgëral imaan rek mu ni nañu fexe di ci taxaw waaw mu ni ndax ni yonent bi waxe mu ni dañ ci dégg ni kon loolu mooy point essentiel waaw te dëgg la mooy point essentiel ci jullit bi wàllu imaan te li leen yonent bi waxit lu yanu maanaa la ndax yonent bi nee na leen ku taxaw di jihaad c'est parce que da nga gëm mission bee tax waaw boo gëmul mission bi xare du la ci fekk waaw mu ni kuñ ni jullil nga julli mu ni c'est parce que it da nga gëm yàlla waaw boo gëmul woon yàlla buñ la waxee jullil doo julli waaw leneen luñ la santati ci sartu diine mu ni pour nga taxaw ci ba noppi des ci mooy nga gëm loolu ba noppi mu ni kon ngëm gi mooy fondement bi nga xam ni mooy tax luy ñëwaat rek ñëw ca gannaaw mooy la ñoo tuddee volonté waaw waaye keroog ca digleem ya ca digleem ya moom yonent bi Ababacar laaj ko waaw ni ko léegi nag nan la ñuy sàmmee imaan yonent bi ni ko imaan ñu ngi koy sàmm ci taxawaay waaw mu ni ko imaan taxawaay moo koy sàmm waaw wax ju am solo waaw mooy nun la noo tuddee volonté yonent bi ni Ababacar lii sàmm imaan mooy volonté nee na volonté mooy sàmm imaan waaw te wax na dëgg waaw wax na dëgg ndax yàlla su fekkente ni sa ngëm àndul ak volonté donte gëm nga yàlla du ko nangu daf koy rejeté waaw sa ngëm bu àndul ak volonté donte gëm nga te réellement fekk sax dëgg-dëgg gëm nga mais yàlla du ko nangu daf koy rejeté waaw xam nga moo tax nga gis koo xam ni da nga koy gis léeg-léeg nga gis ko ni gëm na yàlla da ngay xam ni sax dëgg la gëm na yàlla waaye gis nga fekk du julli waaw léeg-léeg nga gis ci kër jullit yi ku la wax ni man de gëm naa yàlla nga xam ni sax xëy na juddu na fekk baayam di julli fekk yaayam di julli mi ngi ci kër jullit kon sax gëm na yàlla ndax gis na ba tàyyi nit génn àdduna dem na ca dëj ba tàyyi waaw xam na ni it aljana am na xam na ni itam safara am na waaw waaye nga gis ni dafay sofental julli waaw maanaam mënul julli waxtu juróom xam nga kooku boo gisee duñ ko considérer comme jullit dëgg pourtant nee na gëm na waaye àndul ak volonté waaw maanaam ngëm-ngëmam dafa àndul ak volonté moo tax même bu fekkente ni gëm na sax kenn du ko mën a considérer comme koo xam ni rek mën nañ la tuddee ci ña ñuy tudd ca ëllëzina amanu waaw gaa ñi nga xam ni ñoo gëm parce que boo gëmee dafa am liy ñëw wa amilu salihat waaw boo gëmee lay des ca ngëm nga xam ni moo koy dëgëral mooy jëf yu rafet ya jëf yu rafet yi julli moo ci jiitu waaw moo tax bu julli xasee ba ñëw leneen lu ñëwaat mën nañu xool ndax rafet na waaw mais bu julli ñëwul leneen lu ñëwaat kenn du ko sax xool wala di ko considérer bay wax ni lii rafet na waaw moo tax ñu ni ngëm volonté moo koy dëgëral loolu la yonent bi wax Ababacar waaw yonent bi dafa ni ko su ngeen bañee seen iman raw leen na ngeen am taxawaay rek waaw na ngeen am taxawaay mu ni su ngeen amee taxawaay seen iman du dem mukk waaw ndax wax na dëgg ndax yàlla moo bëgg gannaaw gëm nga bu ñëwee ba noppi la ñuy tuddee pratique bi nekk loo xam ni dañ ciy teg bët waaw ñu ni gëm na waaye nag ma ngay pratiquer waaw ñu ni gëm na waaye ma ngay pratiquer mais bëggul rek ku ñu am ca ngëm ba waaw loolu la ñuy tudd ni iman dafay ànd ak volonté waaw waaye gis nga iman boobu bu ñu xoolee li nga xam ni dëgg-dëgg mooy jullit dañuy gis ni iman bi mooy nekk base fondamentale waaw base fondamentale ci biir ngëm-ngëmu doomu aadama bi waaw
ngëm-ngëm ba nga xam ni moom lay am ñu tuddee ko iman mooy nekk base fondamentale ci biir su fekkee nee na jullit la gëm na islam iman bay doon base fondamentale waaw bu nee gëm na mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam iman bi muy ngëm-ngëm ga mooy nekk base fondamentale waaw bu nee gëm na ni war na di doxal li yàlla santaane mu di ko def la mu tere mu di ko bàyyi iman ba mooy nekk base fondamentale parce que bis bu demee yooyu benn bu ca nekk dafay réer ba noppi nekk regret ci yow waaw moo tax mu am solo waaw waxoon naa ko fii ci gàmmu 2022 ma ni su yàlla defee ci yow iman bés bu ne nga xëy dem ca Kaaba ga julli waaw bés bu xëy nga dem ca Kaaba ga julli dem ca masjidil haram waaw yàlla def ci yow iman nga di ko def ay ati at waaw bés bu yàlla roccee sa iman li ngay njëkk regretter mooy dem ba nga doon dem ca Kaaba waaw bu yàlla naawalee iman ba loolu ngay njëkk rëccu waaw ndax bu yàlla dindee sa iman iblis mooy jël place su iman ba toog xamal la ni ndeke li nga nekkoon yëpp tardeel sa bopp la waaw iblis a jël place ba waaw yàlla du bokk ak xol mukk iblis di fa am place yàlla nanguwul lool waaw yàlla dafa ni su ma xasee ba dugg ci sa xol li may bëgg mooy ku ma am nga dugal ko ci sa xol waaw waaye bëgguma mukk nag nga jël sa xol ni man yàlla maa ngi ci ba noppi dugal ci sama noon yàlla neen du ma ko def te nee na comme iblis sama noon la di noonu ba di aadam yëpp moo tax soo nee xëjal naa ci yàlla waaye iblis am na ci place nee na ma génn bàyyi la ak iblis waaw looloo tax ñu ni bu imaan bi xasee ba dem la ngay njëkk regretté mooy mbooloom la nga daan jëf ci lu baax ak la nga nekkoon ci lu baax dafay mujj doon regret ci yow waaw nga defa ni nag da ngay soogay am maanaam raison da nga soogaa xàmme ndeke da ngay soogay réer waaw moo tax nit dina toll foo xam ne day dem ba defe ni dafay soogaa xàmme fekk dafay soogay réer waaw te loolu diggante bi sew bu jafe la ndax ci soogaa xàmme yonent bi nee na ni ñu koy xàmmee mooy day sawar ci jaamu yàlla waaw nee na mooy kiy soogaa xàmme ki nga xam ni dem na ba ràññee su ràññee yonent bi nee na ñu xamee ni kii kat léegi moom ràññee na mi ngi soogaa xàmme lu baax nee na mooy cër ya day sawar ci jaamu yàlla waaw dënn ba day fees dell ak leer waaw dafay ànd ak sagesse dafay ànd ak xam-xam boo xam ni lépp ca yàlla la jëm dafay jox boppam yàlla waaw kooku mooy kiy soog a xàmme waaye ki nga xam ne nag dafay soogay réer ba noppi jàpp ni dafay soogay xàmme la koy njëkk seedeel réeram googu mooy day commencé tàyyel ci jaamu yàlla maanaam dootul sawar ci jaamu yàlla waaw dënnam leer daf cay set wecc dootu ca nekkati waaw te dënn bu leer nekkul borom mënul am yaqiin waaw dënn bu demee ba leer nekkatu ca borom mënul am yaqin ndax leer ga su génnee rek li koy remplacer mooy zulmaani yu mooy ñëw zulmaani yu ba xasee ba ñëw borom dootul am yaqin waaw amul kenn ku mën a am yaqin te fekk na mi ngi dund ci zulmaani yu mënul nekk waaw waaw ndax yàlla dafa jël yaqin def ko ci nuuraani yu ndax yaqin dafa ànd ak la ñoo tuddee iman muy la foi waaw yonent bi ni leen loolu yëpp nag li koy arrosé bu bis bu xëy muy gën a bees nee na mooy pas-pas nee na pas-pas moo koy arrosé mooy la ñoo tuddee volonté mu wax ko ñoom Ababacar ni leen pas-pas mooy arrosé la ñoo tuddee la foi waaw su ko defee nee na mooy suuxat sa iman ba bis bu xëy sa ngëm yàlla di gën a dëgg waaw ndax nee na yàlla su demee ba nga dégg mu wax yaa ayyuhal lazina amanu ñëpp wax ni mooy ay gaay yi nga xam ni yéen a gëm nee na loolu privilège la yéen gaa yi nga xam ni yéen a gëm waaw seen ngëm di dëgg nee na loolu su ko yàlla waxee yonent bi nee na privilège bu rëy la waaw nee na privilège bu rëy la waaw xam nga moo tax ma waxoon ni ñi nga xam ni dañoo des a dégg xam-xam ci seen waaraate yépp nit ñëy tiit di jaaxle mooy bu ñu leen nettalee na ñuy jaare siraat waaw na ñuy jaare siraat su ko defee na kenn ku nekk di xool say tànk nan la cay doxe waaw fekk yëguñu foofu ni siraat tànk du fa dox iman moo fay dox waaw parce que bu doon tànk doomu aadama en tant que être humain rek ñu ni ko kay dox siraat abadan du dox siraat waaw du fa dox abadan parce que yàlla ni mu bindee siraat mayul organisme doomu aadama ay tànkam nii ni nu xamee tànk mu mën ci tegu di dox te du daanu ni yàlla bindee siraat mayul doomu aadama loolu
moo tax dafa fexe ba iman mooy dox ci siraat parce que iman ba su fekkente ni nekk na ci xolu doomu aadama bi buy dox ci siraat la ñuy gis jàpp ni lii mooy buum bu sew bi nekk ci suufu tànkam dootul doon buum bu sew bu nekk ci suufu tànkam waaw dafay doon loo xam ni maanaam tànkam reposé na ci mi ngi ciy dox paisiblement waaw loolu iman moo koy def moo tax ñu ni siraat yàlla daf ko bind pour tester iman yi waaw yàlla daf ko bind pour tester iman yi waaw waaye bu doon ci tànk rek nga basé wu nga ñëw fekk buum boo xam ni bët sax mënu ko gis ndax na mu sew pont siraat na mu mel buum ba sax bët mënu ko gis ndax na mu sewee bu ñu la ko indiloon fii ci àdduna tey xanaa nga jël microscope pour xool ko pour mën ko gis waaw ndax moo gën a sew sax kawar waaw caas la boo xam ni moo gën a sew kawaru doomu aadama boo ci buddee benn na mu sewee siraat caas la boo xam ni moo ko gën a sew waaw guddaayam itam junne at ci yéeg junne at ci dox ci kaw junne at ci wàcc ñetti junne at waaw ci guddaayam beneen ba it mooy na mu ñawee moo gën a ñaw laam tey boo jëloon la ñoo tuddee lancet xale yi di ko wax gis nga na mu ñawee ñun la dëggal ci kaw xam nga boo ci dëggee sa tànk dagg siraat moo ko gën a ñaw waaw beneen bi moo gën a yëngu maanaam bu basculer jëm fële ma nga basculer demati plus de 700 kilomètres fële dellu si waat plus de 200 kilomètres demaat 300 kilomètres kooku nu ci tànk di doxe kooku ragal naa loo am maîtrise boo jëloon ñi gën a am maîtrise tey gën a am équilibre nga ni nañ ci dox ñaari pas bu mu dëggee benn pas rek daanu nañ waaw moo tax yàlla def ko pour nattukaayu iman yàlla def ko mu doon nattukaayu iman mu ni ki am iman nag moom bu ciy dox la nit ñi di gis muy yëngu ak la nit ki di gis muy basculer de gauche à droite moom du gis loolu moom la muy gis mooy mi ngi dox paisiblement ci côté boo xam ni leer na que ni fii kenn mënul wax ba mu daanu yàlla dafay natt foofu ñi nga xam ni am nañu iman moo taxoon yonent bi wax ko Ababacar ni ko daal iman moom li koy arrosé dëgg mooy volonté waaw moo tax mu ni ko tànk yéen a ngi taxaw temm sama gannaaw du ma gëm mukk man yonent bi ni seen iman dana ma sa dem waaw mu ni waaye su ma demee ba gisatuma leen sama gannaaw nag ku ñëw ni ma Ababacar wala Umar wala Ousmane imanam dem na danaa ko gëm mu ni ko lu tax mu ni ko parce que mooy gisatuma leen sama gannaaw boobu mooy daf leen bëggoon wax su ngeen demee ba amatu leen taxawaay seen iman dem waaw mais kon boobu dafa bëgg wane ni kon ndeke taxawaay dëgg mooy suuxat iman waaw ndax iman même doomu aadama bi nga xam ni yàlla def na ko ci moom sax mu protéger ko lu jafe la waaw mu protéger ko lu jafe la Iblis mës na ko wax yeneen ci yàlla Moussa alayhi salaam wax Moussa alayhi salaam ni ko lenn laa xam ni bis bu ma ko dominer ci doomu aadama dominer naa ko mu ni ko mooy ma fexe ba imaanam xalaat yi ciy jóge yëpp ak taxawaay yi ciy jóge yëpp nekk sama xalaat man Iblis nekk sama taxawaay waaw mu ni su ma ko dominer rek gañe naa doomu aadama bi waaw loolu la Iblis waxoon yent yàlla Moussa alayhi salaam waaw mu ni ko doomu aadama su ma tëwee dëgg nga xam ni mënulu ma ko dara dinaa fexe ba jéem ci imaan bi daal mujj imaan bi mu doon sama taxawaay doon sama xalaat waaw waaw te loolu Iblis dina ko def ci nit sans nit ki rendre ci compte léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ni lu ñuy dox ak li ñuy wax yëpp ñoo gën a sonn ñëpp foo leen fekk ñu ngi taal seen oto di dem waaye du ñu dox mukk lu yiw waaw du ñu dox mukk yiw waaw léegi gis nit koo xam ni foo ko fekk du noppalu mi ngi ñàkk mi ngi taal otoom waaye du dox mukk yiw waaw mu ngi dugg ca kër mbokk mee tas mbokk ma duggati ca beneen kër waxati leen nangam ak nangam waaw dem ca mbokk diw lu tax diw ni leen nangam gisatu leen ko parce que toppatu leen ndax léegi ma nga fële waaw su ko defee ñëpp tekk kilifa ndekete xamul ni imaanam Iblis jël na ko ba noppi waaw nit ñi nag naan ko yaa ngi ci sonn yow kay nu nga baaxee ci famille bi fekk moom mi ngi wër di tas famille bi rek waaw fekk guddeeg bëccëg ci lay nekk ñu teg ko kilifa nag defe ni imaanam ma nga fa fekk imaan bi Iblis moo ko influencé di ci xalaat di ci dox waaw gis nga ni yàlla di def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko muy ci imaanu jullit ba nga xam ni bu xasee ba yàlla kastre ko ci jullit bi gis-gisam yëpp dootul doon lu dul yoonu yàlla tegu ci siraatal mustaqim foo ko fekk guddeeg bëccëg ci yoonu yàlla lay dox ci siraatal mustaqim lay dox ci liy avancé loo diine ji lay dox noonu it la Iblis mën a jëlee imaan bi moom it photocopier ko dugal ko ci zulmaanium ba nit ko foo ko fekk ci la muy dox mooy ci luy féewale nit ñi waaw am na ñoo xam ni ci luy féewale nit ñi rek la ñuy dox
ci li jaxase nit ñi guddeeg bëccëg waaw même bu ñu xamalee nit ki lu baax sax dañuy nëbb lu baax la waxal ko safaan waaw buñ ko xamalul safaan ñu sosal ko waaw pour lan rek pour yàq der waaw yooyu bu ca nit àggee war na xam ni imaanam iblis dominé na ko iblis dominé na ko waaw da ngay gis ñoo xam ni pour jaxase mbokk danañu fexe ba sosal nit ki waaw nit nii la mel sax fekk belul noonu ñoom xam nañ ko mais dañ koy sosal waaw foofu bu fa sa imaan àggee mooy wane ni iblis photocopie na imaan bi moom na ko waaw léegi nag mi ngi koy doxale nom ko neex waaw léeg-léeg nag doo ko xam waaw loolu taxoon yonent bi ni di leen gëstu seen imaan ci volonté bi ngeen di am ci seen digganteeg seen borom waaw nee na ca la ñuy gëstoo imaan mu wax ko Umar wax ko Ababacar Ousmane Aliou ni leen di leen gëstu seen imaan ci seen volonté seen digganteeg yàlla waaw waaw seen digganteeg yàlla moo tax Aliyun Hakim la waaw Aliyun Hakim la daal dafa ni ko gëstu ko sunu digganteeg yàlla ndax mooy ñu nekk ci jàkk ji di julli rek waaw sunu jullee sëlmal julliwaat wala su koor jotee ñu woor rek waaw wala bu asaka jotee ñu génne ca lan ca war a génne waaw wala ñu dem ca Kaaba ga wër ka yonent bi ni ko yooyu yëpp dëgg la seen digganteeg yàlla la mu ni ko waaye bul fàtte mukk wa ati ullaha wa ati u rasul waaw yonent bi ni ko da ngeen di topp sama gannaaw samay directives yi ngeen koy def pour seen imaan ba dëgër waaw waaw parce que lu ma mu ni lu ngeen réeroog man rek mu wàññi seen imaan waaw waaw Alioune Hakim la laaju ko woon pour boppam ndax moom xamoon na dimension mystique ak spirituelle bi yonent bi doon jàngale daf ko laajoon pour yëgoon na bu xasee ba dem ba bokk ci xulafaawul arbaa yi nekk amirul muminin ñay topp sa gannaawam naan ko Alioune yow la ñuy déglu mu wax leen la mu xam waaw mu wax leen la mu xam waaw moo tax keroog ndeysaan bi mbokk yi ñëwee ci moom Alioune def délégation bu rëy waaw ñëw ni ko sa njàmbaarteeg waaw ci gannaaw yonent bi de ñu ni ko sa njàmbaarteeg sa taxawaay ci wetu Muhammad yépp lu ñu seddal waaw dañu bëggoon tey nga wax ñu ci ban organisation ak ban doxalin waaw ca la ñu war a jaare ba daje ngërëmal yàlla waaw wala ñu dajeeg yërmandeem kon bu nu mënul am ngërëm Alioune bi muy commencé discours am dafa ni heure bu ngeen yégee ni ci biir wax ji wax naa leen loo xam ni man Alioune la concerné rek xam leen du ngeen mën a am ngërëmal yàlla waaw ñu ni ko lu tax mu ni parce que li ma war a wax yépp mooy li Muhammad wax waruma ci dindi point waruma ci dindi virgule waaw mu ni moo tax su ma nee leen Muhammad nii la daan doxale Muhammad nii la mel Muhammad nee na nangam ma dem ba yàgg ni leen man Alioune nee naa nangam rek mu ni na ngeen jóg dem xam ni du ngeen am ngërëmal yàlla mu ni ndax ña organiser mission bi organiser wuñ ko pour Alioune pour Muhammad lañ ko organiser waaw Alioune missionnaire la bu topp ca gannaaw Muhammad waaw waaw keroog wax jooju mu wax leen te lu ñëpp déggee ni moom bu ñu waxee wa ati ullah wa ati u rasul ndekete moom dégg na ko waaw moom Alioune te boobu li mu doon moytu mooy mission yonent bi moom la doon moytu te xam ni ñëpp xam nañu Alioune mënul mooy mission yonent bi mais moom la doon moytu waaw te boobu mbokk yëpp dañ ni ko yow la ñuy déglu mu ni leen bis bu ngeen déggee ci wax ji ndax yeneen i ngërëmal yàlla ngeen di wut ñu ni ko waaw suñu ko mënul am yërmande yàlla mu ni kon discours bi lu muy gudd bis bu ma demee ba sama bakkan jaay ma commencé nag waxatuma leen Muhammad nee na waaye naan leen man Alioune nangam mu ni xam leen du ngeen am ngërëmal yàlla ñu ni ko lu tax mu ni ndax yàlla Muhammad la tànnul Alioune dafa tànn Alioune pour mu topp ca gannaaw Muhammad waaw mu ni waaye tànnul Alioune nag jox ko mission universelle ba waaw wax ju am solo la waaw wax ju am solo la waaw te boobu gis nga yi am muy xilaafa yi xew léegi ay xilaafa aada loolu la doon moytu waaw loolu la doon moytu waaw xilaafa aada la doon moytu parce que boobu dafa bëggoon wax ni même bu nekkee représentant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo nekk au devant de la scène waaw moom la yàlla propulsé ci kanam waaw kon directive am yëpp yàlla di ko wàcce ci moom la ko jaarale waaw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale waaw moo tax mu ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw waaw ñu ni yàlla du jël risque mukk waaw yàlla du ko def bind na yonent bi jox na ko cër bu ne indi na ko ci cadre doomu aadam waaw cadre doomu aadam mu nekk être humain waaye ñu ni yàlla du jël risque bu yàlla tànnee yonent bi ba ni du wax mukk ci bakkanam lu mu waxati rek maa ko wax ñu ni boobu la ñu waroon xam ni lu yonent bi waxati kenn mënatu ko génne fenn wala delloo ko ni nii la ko waxee wala parce que lu mu wax rek ci yàlla la ko jëlee
waaw yàlla moo ni du wax ci bakkanam waaw yàlla moo ni du wax ci bakkanam moom yonente bi waaw loolu la Alioune nag bëggoon moytuloo ñu ñëwoon di ko laaj waaw waaye gis nga mucc yi yombul ndax ca gannaawam créé nañ ca lu ne indi nañ ca wàllu Chine yi teg lu kenn xamul waaw ñii rocc ka ca ñii ni mooy seen kilif waaw te pourtant mësul wax moom Alioune loo xam ni yonent bi waxul waaw demoon na benn bis bu ngeen déggee ma wax lu yonent bi waxul rek bay boo ngeen xam ni si sama orientation yi ma leen di jox mënu leen ci am ngërëmal yàlla waaw ñu ni ko lu tax mu ni ndax bu ngeen demee jaxay bu yàlla yonent bi la xool waaw yonent bi tourné mu ni ku mu xoolaat yàlla xool la waaw mu ni waaye yàlla du fi bàyyi Muhammad mukk di xool keneen waaw Alioune waxoon na ko mu ni yàlla yonent bi la xool ku yonent bi xoolaat nag yàlla xool la waaw mu ni yàlla noonu lay doxale mu ni waaye gis nga yàlla bu xoolee Muhammad ku mu dëmmooyu ci yow ak loo jëf-jëf yàlla du la xool waaw mu ni moom noonu la dégg li leen yonent bi jàngal te wax na dëgg ndax moo ko laajoon loolu ni ko dañuy taxaw ci jàkk yi di julli rek wala di woor rek wala di wër kaaba gi rek wala di génn azaka rek pour sunu imaan du dem yonent bi ni ko loolu yëpp di dëgg la waaye ci kaw ngeen tegu sama directive de waaw mu ni ko directive bi mooy sàmm seen iman waaw mu ni ko directive bi mooy sàmm seen iman waaw pour wax la ni boobu lim ko doon jàngal mooy yonent bi daf leen bëggoon wax ni volonté moom mooy liy arrosé iman te iman mooy li nga xam ni su xasee ba nekk ci jullit bi mu nekk loo xam ni dootul dañati jullit bi texe na waaw mooy ñi nga xam ni dañuy dox ci kaw suuf waaye fekk texe nañ parce que formalité yi ngay dégg barzak yëpp ci am iman bokku ci gis nga li ngay dégg ñu naan boo duggee sa bàmmeel Munkar ak Nakiir dañuy ñëw dina la laaj nangam dina la laaj kuy sa borom dina laaj luy sa téere loolu yëpp mooy bu fekkente ni iman ba nekk fa waaye bu fa iman ba nekkee duñ la ko laaj ndax am nañu seen réponse ba noppi seen réponse bi mooy iman bi nga yóbbaale barzak loolu moo tax lépp luñ lay laaj ndax kuy sa borom di yàlla tontu nga ko lu tax nga tontu ko iman ba moo fa tontu waaw su fekkonte ni gëmoo woon yàlla wala toppoo woon ca lim la sant kon mënoo yóbbaale iman barzak su fekkoon gëmoo woon alquran moo tax kon sa xol mënul yóbbaale alquran waaw su fekkoonte ni nekkoo woon jël maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko sa référence kon iman boobu du mën a demaale barzak waaw moo tax ngay gis nit dem ba toll ci sukkuraan nu rocc ci iman ba waaw waaw yonent bi waxoon na ko ni nit dina dem ba sonn ci diine sonn lu nekk waaw dem ba nga xam ne desul lu dul ay seconde mu génn àdduna nu rocc ci iman ba nu rocc iman ba waaye nag duñ ko rocc rek ndax dafa neex yàlla lii mu rocc ko dañ koy rocc ndax boo gëstoo dundam am na sabab bu tax waaw sabab bu tax waaw dañ ko laajee Cheikh Tidiane nga xam ni lépp xam na ko dafa ni loolu mi ngi gaawee ci ki nga xam ni mu ni dafa yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko ci deru nitu yàlla nee na loo jàmbaare yàlla nga lay xaar ba ngay sukkuraat foofu la ñuy roccee iman waaw bu lu lumière mu ni buy jógee ci martabam mooy jaar ci sa xol nee na raxas iman ba mu set dind ko moo tax ñoom ñu daan wax ni loolu boo koy def nee nañu booy génn àdduna doo génne àdduna ak nit ku war a texe waaw waaw moo tax nit boo xamul ci moom maandu ci di baax waaw maandu ci di baax parce que bari nañu sànq yonent bi ne woon na lenn rek a leen sànq waaw lenn rek a leen sànq xam nga Amar daf ko mës a laaj dafa mës ni yonent bi ñëw ni ko lan la nit mën a sàmm ci moom yonent bi ni ka làmmiñ de moom daal gaynde la waaw mu ni ko gaynde la goo xam ne wutal nañ ko ñaari sàkket sàkket ba ca kaw mooy bëñu kaw ya sàkket bi ci suuf mooy bëñu suuf yi pour tëj ko ndax nee na mën na la defar mën na la sànq waaw waaye gis nga ki ma wax léegi ci wàllu iman loolu boo gëstu woon it lëkk ko yóbbee làmmiñam lay def waaw moo tax làmmiñ na nga ko mënee utiliser pour véhiculer message bala yàlla gërëme véhiculer li la yàlla bëgge noonu nga ko mën a utiliser ba véhiculer ca loo xam ni mooy yàq sa àdduna yàq sa àllaaxira yàlla nañu ci yàlla musal asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh